mu ne sëñ bi daa waxoon wax ju am njëriñ ji ba noppi nag tudde ko wurusu foora foor te mu ne wax la joo xam ne ëmb na mboolem xam-xami ña njëkk ak ña mujj te loolu mooy yàlla ci coobareem dafa sàkk ci àdduna yaari kilifa gu ne mu am fu mu la fal nga féete fa nga amee sa barabi bopp amee ak njaboot te yaa njaboot ga bu ngeen nekkee ca foofee ngeen nekk am na lu ngeen fay def am na it lu ngeen fay dunde ne kenn ki mooy Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom la yàlla fal muy njiital ñi gëm yàlla tey sàkku ngërëmam mu ne Muhammad moomu nag mook njabootam gépp fa ñu dëkk mooy al iman al islam al ihsan mooy ñu ngi dëkk rekk ci gëm yàlla ak wéye santaane yàlla yi ci kaw suuf te jëm yàlla rek tax seeni jëf itam ak fu ñu mën di nekk rek mooy sax ci la yàlla waral ci ñoom ak la nga xam ne da koo soppandi sax àggul ci waral ko loolu ay doon seeni jëf la ñuy dundi nag mooy la yàlla daganal ca la ñuy jàpp di ca dimbandiku bay mën a def la yàlla bëgg waaye duñ am mukk lu lew di ko yàq ci lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sipp kon ne Muhammad aku njabootam la ñuy dunde mooy la yàlla def muy lu dagan buñ ko amee nag di ko dimbandikoo ci sàkku ngërëmal yàlla njabootu yonante bi nag moom mooy mboolem ñi gëm yàlla tey jéem a wéye ndigal te yàlla tax moo xam ay góor lañu moo xam ay jigéen lañu ak fu ñu mën di nekk kon yonante baa ngoog ak mbiram mu ne ka ca des mooy iblis muy seytaane mu ñaan yàlla dolli noo musal ci moom dolli noo musal ci mboolem ay woram ak pexeem dolli noo musal sax ci mboolem ak njabootam mu ne seytaane moom nag muy iblis mooy njiital mboolem ñi dul texe moom nag mook ay gaayam ñu ngi dëkk rekk ci weddi ak moy ci ay cër ak ñàkk a def ngir yàlla kese loolu ca lañu dëkk lañu jëfit mooy rekk sëgg ci li yàlla araamal ak la yàlla sib lañu dunde itam mooy lu araam mbaa buñ amee lu lew itam yàq ko ci lu araam mbaa lu yàlla sib te mu ne buñ leen njabootam nag moom iblis mooy mboolem ñi nga xam ne rek ñooy weddi yàlla di mooy ci seeni cër di def te yàlla taxut moo xam góor lañu moo xam jigéen lañu bi sëñ bi waxee lii ba àggal mu ne lii kat mi ngi ko jële ci allahul mahfuz foofu la ko toxale andi ko fii